wujj am noonu la saa bu sa borom kër takkee soxna feneen ñooñe da ngay jàpp ne say noonu lañ lu tax ñu koy may soxna te xam ne man maa ngi fi àgg nañ ci fi ne boo sa soxna képp ñu mu xamanteel boo fay wutee soxna boo yeexee ñu dàq ndax dañ naan sa soxna si xaritama wala réema ana ñooñu ak soxna Anta Njaay Mbàkke mi doon wuti indi ay mbokkam ci biir kër gi radiyallahu anhunna. kon loolu it nañ bàyyi xel ne ay njuumte la bokk wërsëg la ñi yàlla wax ne ñooy bokk borom kër ñoo koy bokk na ci yooyu ba tey ab takkoo niñ ko jàppe fii takkoo soxna la mbokk yi day gis koo xam ne sax nit day faatu ñu koy miraas ñu ne la moom amoon na ñaari soxna akub takkoo ñetti soxna la am soxna takkoo soxna la soo xam ne daa am yenn àqam yu mu teggil borom këram day fekk mu jub ko saxit moo ko teggi wan ko ne moom teggil naa la dépasse teggil nangam ay bis gu ne it benn yoon bu ma la ko gisee baax na loolu àqama ju maye waaye soxna la nag boo xam ne yeneen soxna yi am la am waaye jàpp ne takkoo rek la kon bu faatoo bokk ci miraas ma loolu njuumte la mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel. bokk na ci njuumte it jigéen joo xam ne day jekki-jekki di ñaan baat yonent bi islaam nee na jëpp jigéen ju ñaan baat ci lu dul lu ko jar xetub aljanna araam na ci moom lu doy war la mbokk yi kuy ñaan baat ne fekk muy lu ko jar dangaa loru te mënatu muñ lor ji waaye toog ba mu neex la rek loolu it li koy waral wax nañ ko njëlbéen gi mooy ni ñu lalee ab sëy bu jaarul yoon mooy waral ñaan baat jekki-jekki di am ndax nit ki it nag boo ko wanee lu ne ci yow lu bari lu bokkut ak la ne ci yow ba mu lay gis ngay ngoro di sol mbubb yu rafet di yor oto yu rafet di defaru làq kawar yépp ñu fas sëy bi mu gis la nga mel neneen bu du am ndimbal mën na ne yow da nga maa wor ne nga ma doon wane bokkut ak ni nga mel kon lànk naa yooyu it mat a bàyyi xel la mbokk yi. ba tey njuumte yi bari na xëy na yëpp xaju fi ñu jàll nag ci nga xam ne ci fase lay doon bu sëy amee yàlla tere fase waaye yàlla ko dogal te léeg-léeg nag mu nekk xàll léeg-léeg ab sëy àgg foo xam ne fase fay sës moo tax lislaam di diina ju tegu ci xel bokkut ak diina yi nga xam ne dañ lay wax ne fase dafa arab boo xasee takk soxna sañatoo koo fase bu ngeen dëngoo woon ba wanante ginnaaw it sëy ba du tas moom fii nag day àgg foo xam ne buñ mënta yéwénoo nañ leen tàggale kenn ku ni wutiwaat la ko yàlla wërsëgal waaye nag lu jot nga fase bu añ bi naajee sax nga ne ko fase naa la loolu it njuumte law mbokk yi pas-pas la boo xam ne ci turu yàlla nga ko fas boo koy fecc na doon lu wóor lu ko jar am na ñoo xam ne bañ lañ fase seen soxna bu ñu leen ko laajee rus luñ ko wax rus luñu wax li mu def damaa tooñ la ñuy wax rek daf ko dara loolu njuumte la ñu bàyyi ko xel mbokk yi kon lu jot rek nga fase loolu du noonu fase mu bari mi amit te teguwul ci sunna xam ngeen mbokk yi fase lislaam da koo tëral noo xam day dëppook sunna fase daa war dëppook sunna fase day dëppoo ak sunna mooy soxna si nga bëgg a fase gëstu nga ba xam ne daal seenu ànd gënatul dëgg seenu ànd gënatul nga daal di xool ba gis ni daal xam naa ne bàyyi ko mu dem mooy li gën loolu sañ nga ko waaye noo koy defee ni nga koy defee mooy da ngay toog ba mu nekk ci ak laab goo xam ne jote woo ci ak moom nga fase ko benn yoon loolu mooy fase mu tegu ci sunna ci ak laab nga koy fase laab goo xam ne jotewoo ci ak moom nga fase ko it benn yoon waaye ànd ak sa soxna fanaan xëy na ko fase naa la fase bidaa la fase ko fekk mu nekk ci jamono yi setut fase bidaa la mu am doom nekk ci nifaas setagut nga fase ko fase bidaa yooyu fase yu araam la yoo xam ne sax bu fekkee nangu na fayle
dañ lay sant ne la fayle ko dañ lay sant ne la fayle ko loolu it mat na bàyyi xel mbokk yi. moo tax mer kenn wuru ci fase soxna ndax soo meree rek doo bàyyi xel yi ñu wax nii waaye ki nga xam ne soxna seeg dem na ba gis ne moom kat mënutu nekk ak moom waaye naa bàyyi ba mu set moo aaye woon démb wala barki démb du jotee ak moom foofa du ko fase day bàyyi ba mu set laata muy jotee ak moom mu door koo fase te bu koy fase it na doon mel na fase waaye mer rek ne ko fase naa téeméeri fase loolu it parce que bidaa yi nga xam ne war nañ ko moytu baax mbokk yi la. bokk na ci njuumte itam fase soxna génne ko sa kër mbokk yi. nit bu tasee ci ab sëy néeg bi mu doon sëyee fa la war a des ba iddaam jeex. borom bi nee na laa tuxrujuhunna min buyutihin waaye nee na it wala yaxrujna ñaari ndigal la. jigéen ji bu mu génn bu mu mer ba génn kër gi fase naa la rek mu gàddu bagaasam dem wala génnal sama kër fase naa la ñaar yëpp njuumte la. jigéen saa bu tasee ci ab sëy néeg ba mu doon sëyee fa la war a des bu idda ja jeexee te defaratuñ sëy bu mu door a ñibbi ci ay bokkam. te bu dee passé marajan yi la góor gee ko war a yor di ko dundal kon ni di ko dundal lu dul bànneexu ci moom rek ba tey wartee fa la. loolu it jàpp naa ne mën naa bàyyi xel ci bu ñuy fase. bokk na ci njuumte yi xew foofu itam saa bu tas amee waxante lu ñoo am soxna si dootul wax ci borom kër bi lu baax borom kër bi dootul wax ci suñu lu baax te borom bi na wala tansawul fadla baynakum bu tas amee bu leen fàtte la weesu am nay diggante séqu ngeen jàmm séq mbaax séq ngëneel dee leen fàttaliku loolu te bañ a fàttaliku lu ñaaw. waaye li gën a bari bu sëy tasee rek boo laajee mu ne ko kooku dama ci duggoon waaye xaw ma ko boo ne soxna si mu ne kooku yàlla musal na ma ci moom. nangu leen ne yàlla ko dogaloon yàlla ko jeexal waaye bu kenn xas kenn. tasit bu amee léeg-léeg njuumte am ci doom yi fu ñuy mujj léeg-léeg soxna si doon am doole lool yanu doom yóbbu góor gu du ci man dara njuumte la. léeg-léeg góor gi ëpp doole nangu doom yi téye njuumte la. ku ci nekk danga ci am àq soxna moo war a yor taxawu doom yaaye ko yor doonte tas na dundal nag ak yar àqi bàyyi la. kon bu doom ji bu sëy bi tasee it nañ jàpp ne yaay ji am na ci àqam doom ji baay bi am ci àq kenn ci ñoom wërta ngar daajoo lépp bàyyi ci des tas wàcc naa ko nangu naa doom ya loolu njuumteel am na ci loo xam ne sañoo ko nangu. bu dee gone yaayam a ko war a yor la ñuy tuddee xadaana donte dafa tas ci sëyam xanaa mu dem ba amaat borom kër boo xam ne jàmbur la ci xale bi boobaa nag sañ nañ ko nangu ci moom te buñ ko nangoo ci moom it yaayam lañ ko jox moom jigéen bi. loolu it jàpp naa ne bari na li mat a bàyyi xel ci la bokk na ci njuumte it fii boo takkee soxna wutalu ko certificat de mariage bu góor gi ne soxna si wàcc naa la bu demee tribunal dañ ko doon sëy bi tësul kay ci lislaam li takk sëy kàddu la li koy tas kàddu la boo ko ne fase naa la sëy ba tas la doonte këyitu certificat de mariage yi dindigu leen ko ci charia sëy ba tas na moom. njuumte da ciy am nit faatu waccoon ko ñu ne amul certificat de divorce kon day doon bu doon ne doon na alal ju ko lewut sëy ba tasoon na ndax yooyu lislaam lañ ci war a xool bokk yi kon yooyu it yu mat a bàyyi xel la. sàggane gu ñu sàgg li ñuy wax mutaa saa boo waccee soxna bëgg nañ nga jox ko ab yóbbal alal muusi qadru wa alal muqtiri qadru kenn ku ne sa am fa mu toll boo bàyyee soxna wutal ko yóbbal bu toll noonu waaye bu ko bàyyee rek mu dem. waaye fii nag ni ñuy tasee tax mer lay doon xëccoo xuloo waxante lu ñaaw ñenn ñi sax boo leen joxee dara mu gedd ko ne bëggatuma loolu ay njuumte la. ànd bu yàlla dogaloon la bu ko yàlla dindee nañ ko rafetal loolu la ñu santaane. bokk na ci njuumte yi am ci tase sëy buñ tas boo xam ne boroom kër tasu ko yoon tasu ko boobu sëy mbokk yi tasu bàyyi moo jur doomam de mag ñi dañuy wax ne sëy la ko takk tasu ko wax ju dëggu la. way jur mooy wali mooy takk ab sëy waaye nag mënu koo tas mbokk yi. boo meree sab goro wax ko naw ci sa doom bu lànkee yóbbu ko ci yoon waaye boo jékki-jékki ne ko tas naa sëy bi
kooku mën a may soxna si jàmbur nga ko may. ab mamluuk moo ñëwoon ci Yonent bi alayhi salaam ab sangam da ko takkal soxna may ko ab jaamam bu jigéen ñoom ñaar ñëpp moo leen moom xëy na ko sa waaye damay tas sa jabar ji. jàmbara dem ci Yonent bi alayhi salaam ne ko man de sama sang dama mayoon soxna bëgg koo tas ndax sañ na ko mu ne ko déedéet innama talaaqu liman axada bis saaq boroom kër moo sañ a fase loolu la ko waxoon. kon loolu it mbokk yi dañ ko bàyyi xel léeg-léeg ñu ne sëy ba tas na fekk tasut ndax fañ ko war a jaar ba mu tas jaaruñ fa loolu dañ ko bàyyi xel baax a baax. idda bu tas amee idda day am idda wu bis biñ koy tàmbali am na ñoo dañ ci juum. am na ñoo xam ne bu dee idday faatu dañ naa la ajjuma wala xaw ma lan la ñuy sol idda mi ngi tàmbali waxtu wi waa ji faatu heure bi bu ku nit faatu woon booy tàmbali idda ji alxames la tàmbali mooy guddig alxames gi ji jëm ci lay tàmbali. moo tax sax nit mën naa faatu ñeenti weer ak fukki fan ay soxna door koo yëg idda ji jeex na kenn dootu leen ko du lu ñuy fayit nag buñ ko yëgoon mu des fukki fan yi lay àggale. kon duñu wax ne faatu woon na bis sàngam waaye dañuy nekk ba bis sàngam ñu door a tàmbalee iddawu déedéet. bi ci des it iddawu mbokk yi lenn la toog sa kër doo fanaan àll moo tax njuumte la it njuumte la léeg-léeg nit am soxna ci beneen barab faatu ñu ne soxna sa nañ ñëw am fi fan ci dëj bi loolu njuumte la mbokk yi. jigéen ju iddawu du tukki du fanaan àll néegam bi mu nekkoon di sëy fa la war a des ba iddaam jeex mu door a génn. kon tukki di dem ci dëj ba dem yépp ay njuumte la dañ ko bàyyi xel ñooñu waruñoo tukki. bokk na ci li ñuy xamee iddawu loolu la mooy kenn du la ngoro kenn du la maye doo fanaan àll loolu la wuute. bari na yeneen njuumte yu ci am nag mooy rawatina kuy tënji paaka ya mu yor ak waxtu ñu ko naan ko bu mu fekk ci balak bab bu ñu koy takkaloo heure bu nekk ak jigéen ji tënji ak jigéen ji tënjul li leen wuutale mooy ñett yi dee su ko ngoro dee su ko mayee du fanaan àll xanaa yokku ca du taaru du xeeñoo ay gët du taal ay cuuraay waaye ci des nag ci biir këram bu ko neexee def bopp den moo ko njabootam kenn forcé wu ko ci ne waxtu da nga war a muur sa bopp loolu ay aada la waaye du diine. naka noonu it jigéen ñu fase mu iddawu ñu ne ko da ngay tekki say jaaro ñaawlu ci tënji lañ ko santaane waaye santuñ ko santaane wuñ ko ci idda. dañuy wax sax ne jigéen bu ko borom këram fase mu iddawu dañuy bëgg sax muy toilette ci biir néegam ndax bu ko borom këram rombee xelam delluwaat ci moom mën koo jëlaat kooku santuñ ko mu ñaawlu loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi. di wàññi idda it ci ay weeri tubaab loolu njuumte la. am na ñoo xam ne weeri tubaab la ñuy sukkandiku buñ ne la ne idda ji ñeenti weer fukki fan la mu ne la nangam mais la tàmbali di ko wàññi ci weer loolu ci weeri jullit lañ koy wàññi. mbokk yi lii daal lenn la ci ay njuumte yoo xam ne mi ngi xew ci néegi sëy kon nañ koy bàyyi xel. maa ngi jéggul di baalu àq nag. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahman ci waxtaan wu am solo si ñu doon waxtaan ci njuumte yi nga xam ne dafa am say ray mooskat muy bëree bëre yoo xam ne indi na ko. tom bi mu doon waxtaanee mooy njuumte yi nga xam ne am na ci sëy ba noppi ñu di ko def ni ñu ko waxee woon bind la bu mu doon jàngale waaye dafa mel ne kenn ku nekk ku teew ci ñun xam na ne jël na ci wàllam lu bëree bëri ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan nit ñu ko tënkalee nga xam ne ci njëlbeen leeral nañu sëy ci boppam mooy lan góor ak jigéen ñoo koy def ci kilifteef it lay tegu te kilifteef góor a ko moom kon dafa mel ne sëy bu ñu fas ci ñeneen ñu dul góor ak jigéen boobu sëy wérut leeral ñu it ni ñuy fase ak can mu ne su cee jéggale lu néew lu yées
rubxu dinaar ni mu ko leerale ci ba natt nañ ko léegi buñ ko xoolee ci natt yu mujj yi muy juróomi junni ak ñaar téeméer muy 26 000. indil ñu tamit lu am solo muy am solo gu takk soxna am solo ak am solo goo xam ne jigéen war na ko am borom kër ak li ko tax a jóg li ci jiitu mooy jaamu yàlla ak yokk xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bànneexub kese taxu ko jóg. te bari na ñoo xam ne dañuy dugg ci sëy te bànneex rek moo leen ciy dugal sëriñ bi leeral ñu ko léegi ne loolu njuumte la yu rëy rëy. ginnaaw loolu nag mu ñëw ci njuumte yi nga xam ne moo gën a fés te bari ci bu nit ki di ngoro. xam ngeen ne dégg nañ fi yoo xam ne kenn ku nekk da ciy teg bëtam saa su nekk rawatina ci dëkk yu mag yi. indi lañu ci ay bunt yu baree bari njuumte yi nga xam ne am na ci ngoro. bokk na ci bim ñu gën a indil ci ñi nga xam ne ñoo fekkewul tàmbali bi mooy ngoro wërta siiw ndeke fi mu ne nag dafa mel ne ku ñi ngoro ku jigéen ki ak i bokkam dafay mel ne bu ñu siiwal ngoro gi ndam lay doon ci ñoom diw a koy ngoro wërta yàgg. loolu it nañ def taxaw seetlu génn nañ nangami at ngay dégg ñu koy wax diw ak diw ñooy génn nga xam ne waajur yi sax dañ koy ndamoo te loolu njuumte lu rëy la loo xam ne daganut. waruñoo wéet ñoom ñaar lu dul kenn dafa teew. soo demee ci dëkk yu mag yi da ngay gis ne nit dafay ngoro diw su ñëwee waajur yi ñoo naan ko jàllal ci biir mi ngi ci biir jàllal bàyyi leen fa ñoom dong te loolu bokkul ci li nga xam ne lislaam daganal la. kon loolu tamit njuumte lu rëy la loo xam ne sëriñ Mbàkke am na waxtaan wi tamit dafa war a am ci fu mu tege. yenn waxtaan yu guddi yi nga xam ne dañuy dugg ci loo xam ne waru leen ñoom ñaar ndax daganante wuñ loolu it njuumtey la. loolu boo ko dee xool tamit bëri na da ngay gis téléphone yi gudd yoo xam ne doo xam lu mu niru loolu it ay njuumte la yoo xam ne am na ci say te sëriñ bi leeral ko te bëri na lool rawatina bi réseaux sociaux yi bëree nii nga xam ne dañuy jàpp ne dañoo war di gisante sax wala ñuy bindante fuñ toll wala ñuy ojonte ñoom daal sagam ñi ngi ngoroo te faseeguñ leen rek waruñoo umpalante saa su nekk. loolu sëriñ bi nee na njuumte lu rëy la yoo xam ne mi ngi am ci wàllu ngoro. bokk na ci njuumte yi nga xam ne sëriñ bi leeral na ko tamit ci njuumte yi mooy forcé maanaam forcé nit ki maye ko. nee na lislaam daganal na bàyyi forcé xale bi waaye gënut. loolu tamit lu wér la li tax gënut mooy gis nga ne jafe-jafe yi ci am bëri na sëy yoo xam ne gëstuwuñ ko gaawee nañ ko forcé am ca waaye da ngay gis jafe-jafe yi bëri ci lool. benn ñu dem ba ci biir ki ñu maye du nangu wala ay mbir am ca yoo xam ne day tax du mën a dem. da ngay gis tamit yu bëri yoo xam ne leeral nañu ko ci njuumte yi yoo xam ne dañ koy royee ci ñu dut ay jullit te jullit wërta roy ku dut ab jullit. muy wut ab jaaro bàgg boo xam ne da ngaa jàpp ne da nga ko war a joxe wala kado wala nangam te loolu weesuwul nga war a xam kiñ lay may kum doon jéem a gëstu ay jikkoom xam ko waaye yeneen waru ci am ak yàq alal gu metti gi ci am. sëñ dafa indi ci waxtaan wi lu am solo loo xam ne bëri na lool te bëri na sëy yu am jafe-jafe ci seen biir looloo ko indi muy suñuy dem di wuti soxna danañ fexe ba wut oto boo xam ne moomuñ ko wala ñu wut mbubb muñ moomut wala ñu wut dàll wuñ moomut ngir yokk seen daraja. fexe ba am mbubb mu rëy wala oto bu rëy di wax loo xam ne it mënoo ko boo demee ba dugg ca biir su ko defee nag soo duggee ba ci biir soxna si dafay tàmbali di xam ne yow li nga doon wax bokkut ak li nga ko doon feeñal bi nga koy bëgg bu defee jafe-jafe yi day tàmbali. kon loolu it njuumte la yu rëy kon yàq alal gi ci ngoro te boo jëlee soxna si mel ne ko xam ne yow nekkutoon ne yow mi yaa doon def li nangootoo def